bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dhi lhabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. mbokki jullit yi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bi nu sante sun borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant ak a jaajëfal Mawlana Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel, di ñaan Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi fi nekkal Serigne Touba sun borom gën ko fay yàggal lool te gën a dolli gi wéram ba yéeneem ci lislaam ak liggéeyal Cheikhul Xadim sun borom defal ko tawfiq mu àggale lépp ci sagoom. di ko ñaanal njabootu Sëñ Tuubaa gépp, di ko ñaanal suñu bopp nun taalibe yi. di am mbégte dikk ak yéen fii ci seen télévision THTV ci seen émission yi nga xam ne diggoon nañ leen ko war koo tàmbaleeg yéen, muy yóbbalub màggalub Poroxaan, ci kàddu gi ngeen fas yéene ànd ak seen bokku taalibe Serigne Mbaye Thiam, ñu ànd ak Cheikh Mourtada Gaye ci xarala gi. xam naa dañuy tàmbali kon yóbbal bu njëkk bi fas ko yéene jëmale ci kan mooy Soxna Jaara aku askanam aku ganem jamono. Soxna Jaara tur wi ñu miin ci moom nga xam ne ñi koy tudde doom sax tur woowu la ñuy jëfandikoo mooy Maam Jaara wala Soxna Jaara. loolu ab garaat la waaye du turam dëgg-dëgg bi ko way juróom tudde. jaaratullaahi li muy tekki mooy jigéen gi dëkk ak yàlla. jigéen gi dëkk ak yàlla loolu garaat la. li ko may mooy taqoogum taqoog ndigali yàlla yi di ko jëf te kenn du ko séen ci lu yàllay tere, looloo ko may darajey jaaratullaahi. waaye turam bi ko way juróom tuddee mooy Maryam mi nga xam ne mooy wayjuru yonente yàlla Isa alayhi salaam, moom la ko wayjuram tuddee. waaye la ko may nag jaaratullaahi ji mooy loolu moo wax mu kon garaat la ba ko sun borom takkal. di jëmm ju tedd ju mag joo xam ne sharifa la. sharifa mooy ku sëtoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. donte nag loolu lu ñuy wax la rek, waaye moom ndamawu ko titre ndax ginnaaw bi mu doonee sharifa da koo teg fële wala da koo jaay jëndi ko ngërëm liggéey ba li mu am lépp ci jëf ak liggéey ci la ko amee. doon gi mu doon sharifa di loo xam ne boroom xam-xam yépp maase nañ ci daje dëppoo ci ne Soxna Jaara sharifa la. wax nañ ne sax lu mel noonu Sëñ Mbàkke Buso mas na def listixaar wax ne askanu Buso bi gi nga xam ne dañuy nattable ñii ne wax sharif la ñii duñ sharif ñii ne du sharif, suñ borom dama bëgg nga wax ma ci tegtal bu leer ci ne sharif la. bi mu tëddee guddi ci la gént am lu mel ne càllal la gu jàpp ci ndiggam def ay bul bi dañu bind ci tur mu topp ko di lim ba ci Faatimatu bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. soxna si nag kon ci askan woowu la bokk, ndax Sëñ Mbàkke Buso mi ma wax moom Soxna Jaara bàjjanam la. boo limee ñaar fukki maam mën a fanweeri maam ak juróom-ñaar da ngay àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko tàmbalee ci maamam. ndax moom mi ngi tudd Mariama Buso jaaratullaahi di aw dàkkantalam. way juróom bu góor tudd Sëñ Ahmadu Buso. Ahmad moom ku ñëw Hamad moo ko jur. Hamad Ali moo ko jur. Ali Isa moo ko jur. Isa Usmaan moo ko jur. Usmaan Ibrahim Ismail ibnu Zakariya ibnu Ismail ibnu Suleymaan ibnu Alxasan ibnu Ibrahim ibnu Abdillah ibnu Junduna ibnu Ismail ibnu Suleymaan ibnu Alxasan ibnu Ibrahim ibnu Abdul Fattah ibnu Muhammad ibnu aliyin al-Bakkar ibnu Muhammad ibnu Abi Bakrin ibnu Ali ibnu Muhammad ibnu Yaqub
ibnu abi bakrin ibnu ali ibnu ahmad ibnu abdul karim ibnu masamba ibnu demba ibnu ali muhammadul amin ibnu suleyman ibnu hamdari ibnul amin ibnu bishr ibnu muhammad ibnu ahmad ibnu muhammad ibnu musa ibnu muhammad ibnu husayn ibnu musa al kaylani ibnu abdullahi ibnu yahya ibnu muhammad ibnu daawuda ibnu musa thani ibnu abdullahi ibnu musa al jawri ibnu abdullah ibnu al hasan al musanna ibnu al hasan al sibt ibni fatimata bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu mooy askanam nga xam ne da ngay topp càllale gi dara du ci dog ba ci maamam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. loolu it ay usul muy ay cosaan yu wér lañ ci tegtaloo ndax sëriñ Moussa Ka di mu arrixu bi yoon wi bind na ko wax ne maryamu ummu ahmadul mbakiyu doomi sëriñ mbusoo bi may waliyu waxee bintu ahmadul mbusoo bi xaadil xudaati saaxibul urubi muhammadu bni ahmad bni hammad najli aliyin muntamin li hammad waladi isa fahwa lil aliyi saliluhu abuhu min waliyi waladi usmaan bni ibrahima waladi ismaila kun fahima najli zakariya ismaila najli sulaymana hawa salila fa waladul xasani ibrahimu waladi abdillahi ya fahimu salili junduna bni abdillahi najli muhammadin bil ishtibaahi muhammad ibni abidil fattaaxi najli muhammadin aqil miftaaxi najli aliyin li muhammadin sama salili yaqubantama najli abi bakrin ila aliyi qadintama dhaka min alwaliyi waladi ahmada ila abdil karim qadintama li sidi samba la yarim waladi demba sidi najli ali sidi muhammadil amin al ali najli sulaymana salili hamdari najli amini najli bishri qadduri najli muhammadin li najli ahmada najli muhammadin li musa humida najli muhammadin ila aliyi najli husaynin alimin taqiyi salili abdil xaadir al jilaani salili musa saahibil kaylaani waladi abdillahi najli yaxya najli muhammadin rijaali yaxya salili musa al jawni dil faxaari salili abdillahi dil anwaari man intama lil xasani al musanna li waladi al xasani naala magna salili fatimata bintul mustafa salla alayhi rabbuna kama stafa tammat juduudu jaaratil ilaahi ani bi maryama bila tanaahi nadamaha la abdul kalimu muusa silsilatan afhamatil jaasuusa. kon boo seetloo da ngay gis ne sëñ Moussa Ka way na ko ni ma ko waxoon ci farfàcc sëñ Moussa Ka way na lépp ci biir ay bayit. kon moom sharif la ci ñaari wàllam yëpp muy wàllu ndeyam ak wàllu baayam ndax bu dee waajuram wu góor wax naa ko léegi mooy askan wu ma tudd waaye waajuram wu jigéen soxna Asta Waalo Mbàkke xam nga ne Ahmadu soxna Buso ko jur Ahmadu soxna Buso maam Maarama ko jur nga ne kon moom maam Maaram mooy maamam ni mu doone maami sëñ Tuubaa te sëñ Mat Lamin Jóob Dagana dafay netti ci Irwa un Nadim ne sëñ Moxtar Bintaloo da koo nettali ne dañoo mas a toog di waxtaan bay tudd genn giir ci gànnaar gu ñuy wax aalu moo di nal la te ñoom ñëpp xam nañu ay sharif lañu bi ñuy wax ba sëñ bi dégg ko daal ne xanaa xamu leen ne ñooy suñu doomi baay ñooy suñu mbokk ci lañ xam ne ko ndeke sëriñ bi ni mu doone sharif ci wàllug yaayam muy Soxna Jaara noonu la doone sharif ci wàllug baayam kon Soxna Jaara dafa doon sharif ci wàllug baayam goo xam ne li ma wax moo koy tegtale waaye doon sharif ci wàllug ndayam muy Mbàkke gi xissa bi sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nett li mooy li koy tegtale. kon soxna Asta Waalo Ahmadu soxna Buso ko jur Ahmadu soxna Buso Maaram moo ko jur soxna Asta Waalo moomu doonoon jigéen gu ràññiku di jaamkatub yàlla ragal yàlla lool di boroom xam-xam géeju ci mboolem fànni xam-xam yi ñu daan jàng ci jamono boobu ba doonoon ab jàngalekat nga xam ne ak takkoom akuk fagaroom daa tax boo ko masaan gis mu toog
doo foog ne sa jigéen da ngay defe ne góor la ndax da daan sol ab jàllaa bi sol tengaade toog di jàngale alxuraan yor daara te loolu yàqut dara ci liggéey bi mu doon liggéey ci këram. yàlla defal ko tawfeex mu doon ko gudd fan lool moom soxna Asta Walo am na ñuy wax ne dund na téeméeri at ak ñeent fukk yu manqué ñaar. am na it ñu wax leneen taarix ma baaxoo noonu ay wuute da ciy am waaye lu mën a xew daal taarix moom saxal na ne diirub bi mu amee fanweeri at ba ni mu génnee àdduna saxal na guddi gu ne mun naafila kaamilu bu alxuraan ci juróom-ñetti rakka te ku ne xam ne loolu doy na sëkk ab liggéey ci góor sax waxuma la ak jigéen kooku nag mooy wayjuru soxna Asta Walo mi nga xam ne man kooku mooy soxna Asta Walo mooy wayjuru soxna Jaara mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku nii. xëy na kon jëfam ju rëy jooju moo tax suñu borom taw féexale ko faye ko doomam ju tedd ji di soxna Jaaratullaahi. soxna Asta Walo nag wayjuram bu jigéen mi ngi tudd soxna Ndumbe Daanu Ñang bokk ci waa Jolof. looloo tax maam Samba Mariama Diop nga xam ne dafa soxna Jaara dafa doonoon ndey daaram ndax dafa nekkoon ci kër Sëñ Mor Anta Sali jàng alxuraan ak xam-xam bi muy way soxna Jaara bay tudd askanam dafa wax ne asilatin watanan sharifatin nasaban karimatin xasaban tafdiluha baana nee na ku am cosaan lu rafet la mu soxna Jaara ku doon sharif la ci askanam mooy sëtoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ku tedd cosaan la ba tax nag wane ngëneelam jot na sëkk kon kooku mooy soxna Jaara ci wàllu askanam mu gën a jamono nag ci dëkk bu ñuy wax Mbusoobe ci Jolof foofa la gën a jamono waaye wax nañ ne ay waajuram ak maamam ñi ngi bàyyi ko woon fu ñuy wax Fuuta Tooro ci dëkk bu ñuy wax Gollari ci Fuuta ndax ñoom ay tukulóor lañ. ci atum 1833 ci la gën a jamono ci ati tubaab yi tolloog 1249 wala 1250 ci ati tubaab yi bi mu gënee jamono yaru nag ci penkul waajuram bu jigéen di soxna Asta Walo moom nga xam ne jàngalekatub alxuraan la woon sëriñ Mbusoobe mi nga xam ne mooy baayam it di jàngalekatu am nga xam ne kon moom ci daara la juddoo yaayam jàngalekatu alxuraan la baayam jàngalekatu alxuraan la mu yaru kon yarub lislaam ci bii ab boobu muy environnement bu baax boobu nga xam ne ci la gën a jamono jànge alxuraan ci loxoy waajuram bu góor di sëñ Muhammadul Mbusoobe mooy mu ñu wax sëñ Mbusoobe ba mokkal alxuraan mokkal gu wér man koo tari man koo bind man koo sax tafsir te loolu ba mu ngi toll ci fukki at rek ci fukki at nga xam ne kon daanaka am njàngam ñetti at la ndax juróom-ñaari at ci lañ baaxoo dal ku dal ci juróom-ñaari at mokkal ci fukki at kon sam njàng ci ñetti at képp la toll jàng tafsir ci nijaayam di mu fassir bu siiw boobu ñëpp xam muy tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne moo soxna Asta Walo mi waajuram ñoo bokk lépp jànge ci moom it njëlbeen yi ñu baaxoo jàng ci xam-xam lu mel ne fiqh hadis siira yooyu yëpp mu jàng ko ci moom loolu tax maam Samba Mariam mi ma waxoon léegi ci biir way bi mu way soxna Jaara mi ngi ciy waxaat teddu aw askanam ak doon guñ doon ay niti diine ci cosaan nga xam ne ñoom ñëpp ay sëñ daara lañu woon ci la wax ne amma abuha aquha qaaluha fahumu xayrul mashayixi axlaaqan wa adyaana nee na baayam magam muy mbokkam ak nijaayam ñoom ñëpp ay ngeen ji sëriñ lañ ci wàllu jikko ak ci wàllu dund gu ñuy dund seen diine mooy lislaam baayam mooy sëñ Muhammadu Buso aquha mooy sëñ Busoobe xaaluha mooy tafsir Mbàkke Ndumbe mooy nijaayam kon foofu la jaar ci wàllu jàng alxuraan mu jàng xam-xami sharia yi muy tawxiid fiq tasawuf ak yeneen xam-xami diine yépp farlu woon ci lool ni mu farlu woon ci bi muy jàng alxuraan ba géeju ci nga xam ne bi muy am fukki at ak juróom-ñeent fekk na mu peeg mboolem fànni xam-xam yépp
ba mën a toog sax di ko jàngale ni soxna Sawal daan def jamono booba mboolem téere bu ñu fa daan jàng ci fiq nga xam ne muxtasaru Seex Xalil moo fi gënoon a siiw wala moo doon ab yamukaay ci jamono bu ci wàllu fiq jàngoon na ko ci wàllu luxa ak adab jàng na ci maqaamatul Hariri bu dee ci wàllu siira am na téere bu ñuy wax Ibnul Muhayyab bu siiwoon la jamono yooye ci tagg yonent bi ak wax ak ay jaar-jaaram yooyu yëpp soxna si jàngoon na ko ba mokkal gu wér ba mën koo jàngale nga xam ne yemut ci kon doon jigéen ne ci liggéeyu kër nii rek wala jàng alxuraan pare ci waaye dafa jàng alxuraan ba mokkal ko jàng xam-xam ba man ko di liggéey li mu war a liggéey ci kër ga boole ko di jàppale waajuram soxna Asta Walo ci daara ja kon loolu nekk na ca ba làq seen gërëm ñoom ay waajuram doora nag laxas dem kër borom këram liggéey fa ba làqaat fa ngërëm ba am Cheikhul Xadim Xaadimu Rasuul kon xam naa yóbbal bu njëkk bi dañuy taxalu foofu tey bu nu delsee nag dooga wéeg yéen ci wàllu jaamu yàllaam ak ay jikkoom ak yi ci topp ñoo ngi ñaan kon suñu borom defal nu tawfiix xiir nu ci ak njub te saxal nu ci def na dëgg-dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa nangu na suñu taalibe assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu